léegi ci kanam ndaxte ci bëccëg si nga ko demoon nañ fa jël ay éléments ci moom mu nekkoon loo xamante ni wax dëgg yàlla réer na lool te itam yaatu woon na tubaarkàlla macha allah waaye moo dul nit mbooloo yaakaar naa ne mu amul sens moo jël jàpp ñu def suñu tubaab gi nekk ci mbooloo ñu amul sens dëgg yàlla ci yàlla def jàmm waaye dañu nekk ci mbooloo am naa ci tiitaange lool am naa ci tiitaange lool Modou am naa ci tiitaange lool fii dafa war a am sécurité Modou fii dafa war a am sécurité Modou jël dafa bëgg a dugg waaye dañoo mujj baare porte bi sax sëñ Cheikh mujjul dugg sëñ Cheikh mujjul dugg sëñ Cheikh mujjul dugg sax sëñ Cheikh mujjul dugg sax mi ngi nii moo dinaa ko jël xam naa dinaa ko jël sëñ Cheikh Baol Média yaa ngi en direct Baol Média TV ci bëccëg ñëw nañ fa jël na la benn interview ci Baol Média TV yaa ngi en direct Baol Média TV looy wax loolu yëpp xanaa sant yàlla bu baax ndax li nga xamante ne moom doon seen lépp de terre bi am nañ lu koy sa jot ndax Touba yëpp génn na ñëpp teer na ko si dal ñëpp xam nañ ni am na wàllu suñu Touba la li nga xam moom la def tey jii yaakaar naa ni mosu ko am bi fi nekk président la mooy wan ko ni murid yi ba léegi am nañ cofee bu am si moom nga xam moom la nga koy delloo rendre ko hommage ci li nga xam moom la defee ñu ne sant nañ yàlla gërëm nañ sëñ Sidi Mokhtar baax a baax ndax bi nga xamante ne dem na ba dimanche ba siyaare moo ko xamal ne ko lu ñëw fi dallu noppalu bu soo mu koy gisanteeg moom doo continuer say siyaare kon nag man lu ñaana ko te gërëm ko te xam ni sëñ Sidi Mokhtar yàlla ko maa ngi interpellé tamit am na ay kilifa yoo xamante ne ñu ngi def ay lobbying pour président Abdoulaye Wade bañ Khalifa bi recevoir ko ñooñu xam na leen waa pale ñu ngi woote ñi nga xamante ni ci élection 2012 ñoom ñoo doon wax maanaam M23 walli leen sëñ bi du leen recevoir ñooñu tey ñoo ñëwaat naan président Abdoulaye Wade sëñ bi du ko recevoir xam nañ seen bopp te bu su ko bàyyiwut naa leen tudd seen tur ay lobbying la sëriñ Sidi Mokhtar suñ tubaab la fa nekk mooy jël yaa dégg li nga xam ne sëñ Cheikh moom la wax nee na am na ñoo xam ne ay kilifa yu mag la yoo xam ne ñu ngi fii ci dëkk bi ci Touba di def ay lobby yoo xam ne dana bañ ki nga xam ne mooy président de la république sëñ Sidi Mokhtar Mbacké dalal ko mu nekk nag loo xamante ni lu doy waar la ndaxte am na loo xam ne moom sëñ bi rek moom moo ko ñemee wax xëy na te tax moo ko moom moo ko am en tout cas lu doy waar la moom maa ngi sunu baay honorable député